salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Dina bañ santé yalla ci xewlem ñu defal ñu ñaan suñu borom yalla ñu yalla dolu sutray aduna don ñu sutray al-akhirah te di ñaan suñu borom lepp lo xamne lu baax la wala lu gën la yalla ñu ko yalla defal fi ci aduna ak ci al-akhirah lepp lo xamne lu ñu ragal la wala tiss la wala naqar yalla ñu ko yalla teggil fi ci aduna ak ci al-akhirah ginaaw lolu ñu ngi leen ziaré di leen némé té di jox kenn ku nekk ap wacce wayum wacce kenn ku nekk ap wacce wayum di dem ci wat di leen xibaaré li xamné mom la daara ji di wajjal moy sak at mu def ko bi mu doon fukkel ak juroom ñentel do xamné ñu ngi koy def fi ci daara ci mu doon bis bo xamné dañ ko jéglél daara ci ngir téral ñi xamné ño doon jang moy ñi xamné ño doon def examen wala ñi doon gorgolu ci daara ci ñu koy wax conférence yalla def nak ñu koy def la 4 août insha rabbi sunex yalla ñu koy defé fiñ ko doon defé sunex yalla jéglé ko nak ñenti nit ño xamné kenn ku nekk dañu am ak taxaway kenn ki doon Omar Kane kenn la suñu kolere yi té mom taxaway bu baax baax ci daal ci ak ñett ño xamné que ni ay élève lañu won ci daal ci ko melna comme Mané Touré mi ngi bokké won ci wa Thiaroy ak Seni Mass wala seni xarit yi xamne ke ni ñoo bokkon nek ci daara yi ciar tek ci ñi xamne ke ni ku melni comme Fatima Diey ñom ñu bokku tay ci ñi xamne ñoy tambali daara ji xamne ke ni mo nekkon daara ciub te lolu mi ngi tambali depuis 2004 ak ki xamne ke ni mo lañuy wax Njoba Njay ñi dañu jéglé li xamne ke ni moy conférence bi di ci sakku nak kenn ku nek sa taxaway di ci sakku nak kenn ku nek ci ndimbal terawul lepp lo xamni genné na fa liggéey biñu tambali won ci daara ji té yalla def tay ñu nekk tay ci premier étage bi war ko dalé lepp lu ci genné ci loolu lañ koy dugalat kon ñoo ngi leen di ñaanal yalla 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 jappandal bi ak biti té di ñaan yalla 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 barkel bi ak biti benn bi nak di ñu daanal suñu kaddu luddul duñu gëreem nit ñi xamni kan ñu ñuy jappalé ci liggéey daara ji té parfois da ngay yitt né sax bëgguñu ko duñu tudd seen tour mo xam ñepp fepp fu mënta nek ñu leen ñaanal yalla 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 jappandal leen te yalla barkel leen bi ak biti loolu lañu amon ci ay cadeau ñu doon yëkëti te di inviter ñepp nak ci la carte bobu mu nek la carte août inshallah à partir 9h ba 17h ci ngol assalamu alaykum wa rahmatullah alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat wa bi 'adlihi tadallun والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم الذي أدى الأمانة ونصح الأمة قلنا بنيو سنتي يالا دي جلس يونتبي صلى الله عليه وسلم دي نيو نيب دي لن زيار واو سنيو تيواي تي بي نك موي دي لن يجل سنيو كونفرنس بيغا خمنتني موم لا ني امال ديمانش لو 4 اوت ان شاء الله 2024 في تي ايكول فرانكو عربا توحيد وا دي سي وو نيب نك di wax nak en tant que ancien élève de l'école franco arabe Babou Tawhid ndax tamit école bi su weso lolu su xamna ñu tamit ku ñu dimbalé ñu jappalé ci école bi qala allah ta'ala man 'amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa 'alayha thumma ila rabbikum turja'un kep ko xamantene def nga lu bax su bop nga ko defal ke def le safan wa tamit sa bop nga ko defal te ñu xamné nak ñun ñepp ci suñu borom dañuy delu inshallah di ñaan ba yalla defal ñu ni egg ci ak jamm yalla tamit may ñu dégg ak top inshallah bu ñu mën ko fekké assalamu alaykum wa rahmatullahi wa